parce que réforme bii nii. am na lu ñu waxul te loolu dama ko mës a critiquer. lan la mooy dañu ne rek dañuy delloo poste premier ministre déedéet du loolu dañuy changer la nature du régime politique sénégalais. te loolu man dama jàpp ni kenn mënu ko nangu dans un système normal en 1 an et demi. ñu mën a jógee du régime parlementaire parce que système parlementaire mooy mu am premier ministre. c'est-à-dire un exécutif à 2 têtes mooy un coq à 2 têtes mu am droit de dissolution et possibilité de renverser le gouvernement. motion de censure. très bien boo amee ñaar yooyu rek maintenant mun na nekk régime parlementaire dualiste wala régime parlementaire moniste. léegi bu ñëwee tey jii nii premier ministre nga ñëw nga diddi ko mooy assemblée nationale amatul benn prérogative. parce que dañoo dem ci régime présidentiel mooy li amoon États-Unis foofu président de la République mooy exercer doole ji yëpp alors que même suñu dëkk président de la République moo am doole ji yëpp boo liree constitution bi des articles 42 à 52 moo ko yor léegi boo dindee premier ministre mooy assemblée nationale amatul benn sañ-sañ dañ naan la les ministres ne sont responsables que devant le président de la République assemblée nationale da leen woo di leen déglu rek donc assemblée nationale day doog une chambre non assemblée président mënu ko supprimer tànkam sax mënu faa dugg mais problème bi mooy assemblée nationale mënut a jotee ci président de la république parce que suñu régime le président est irresponsable moo tax sa responsabilité dañu koy transférer vers le premier ministre moo tax les actes du président de la république sont toujours contresignés par le premier ministre loolu mooy premier ministre bi day engagé responsabilité loolu am solo ba nga xam ne même faute su jógee ci président sax mën nañ ko jaare ci premier ministre parce que président de la république suñu ko bëggee sanctionner dañuy daaneel gouvernement am ne ko d'accord woon ci yow léegi wutaatal beneen gouvernement moo tax foofu sax boo xoolee même l'opposition n'avait pas fait son travail parce que ñoom bi nga xamante ni le premier ministre Mahammed Boun Abdallah Dionne dañ ko reconduire rek mu ne man damay dem dugal une réforme boo xam ne dañuy supprimer poste premier ministre bi alors que moom demagul sax pour def la déclaration de politique générale beneen bi ci topp mooy texte bi wàccagul mais ni ma déggee ñu wax ko ba di ko dugal procédure d'urgence man loolu dama ci am mbetteel parce que bu fekkoon ne dañu ñëw profité ci régler des problèmes yoo xamante ne am na ci constitution bi dina mën a baral suñu système ma jox la exemple premier ministre suñu ko tabbee dafa war a def déclaration de politique générale ce n'est pas fixé dans une durée président de la république su waree tabb premier ministre waxuñu durée bi man ñëwoon naa fii je pense que jour boobu j'étais avec man ak yow ñoo nekkoon ñu toog presque 6 jours amuñu gouvernement te yooyu yëpp boo xoolee ay rëq-rëq la bu fekkee ne nag lañ fi jëlee woon lañ fi bëgg a indiwaat problème de numérotation la rek fi ñu defoon président de la république dañu fay def premier ministre ba pare lii c'est une réforme majeure parce que day laal plus de 23 articles de la constitution. yëral waay yëral xam nañu jotali yëral